dal leen ak jàmm enquête yéene kaay xëy na enquête naka ba gis coow li nga xamante ni moo amaat rek ci parrainage ci wàllum législatif gannaaw élection locale yi naka coow lu bari la ko toppoon teg nañ ko suuf de fi doon ni nag la ñuy àddu jëmal rek moo di élection législative yi jëm naka plus de contestation maanaam ay contestation ñaawloo ko naqar lu baree bari nag yéene kaay bi xëy na koo fësal yéene kaay bi ne société civile politique yi nag ñoom ñëpp nag ñoo ngi duut baaraamu tuuma Macky Sall naka gannaaw bi nga xamante ni nee na daal dafa bañ rek cohabitation maanaam dëkkaale yi foofee ca pencum ndaw réew mi Y'en a marre frappe ak ñeneen mouvement citoyen naka ñoom naka dànkaafu nañ ne boo moytu naka daan wàcc ci mbedd wi yëngu-yëngal Cheikh Tidiane Dièye bu coalition Yewwi Askan nee na duñu nangu benn yoon naka système bi nga xamante ni si élément constitutif ngir rek éliminer yenn ci liste opposition moom daanu ko nangu ndax fi ñu toll nii fa ñu jëm ak ñoom loolu rek la ñu bëgg ndax gis nañu si élection locale dañoo laaj yu bari loolee tax nag moo bëgg a samp li nga xamante ni si moo di parrainage coowal élection locale jeex na coowal législative daal de coqarbeku source a ca la desani nag wàllum parrainage boobee ci élection législative yi niki fanweeri fan ak benn ci weeru sulet bi ñu dëgmal Yewwi Askan naka dànkaafu nañu Macky Sall bu baax a baax ci lu ñeel candidature Khalifa Sall Bougane Gueye Dany moom ca CEDEAO ba wala jëm nag bu tey ci biir yéenekaay bi Ousmane Simer Diouf mooy président UMS tafoon bu baax Ousmane Sonko dal dina nag tontu Ousmane Sonko bu baax a baax ci wàllum yoon nee na daal nañu bàyyi di critiquer justice Sénégal te xamuñu na muy doxee loolee nag yéenekaay bi di source moo ko xëy fësal niki démb nag lañ doon janoog taskatu xibaar yi xibaar boobee nag la quotidien dal dee xëy nag gannaaw sorti bu leader bu Pastef dal dee des nag magistrat yi nag génn nañ union des magistrats du Sénégal nag ñoom dal dinañoo wàddu rek jëmale Sonko la mu ñu xam ne rek moo di bu dee ab citoyen munta appliquer benn dogal jaratul sax ñuy am rek li nga xamante ni si moo di justice Sud Quotidien ak parrainage bi législative yi ñu jëm nag Yewwi Askan nag lànk na ba tëddi suuf ne nag li Macky Sall bëgg duñ ko nangu ndax gis na ne fi ñu doon parrainage bi rek la gis rek ngir rek faagaagal yenn ci liste yi fare ci kujje gi Walf Quotidien dal dee tontu nag Ousmane Sonko ñoom magistrat yi nag cacophonie au sommet maanaam ab mbii coog mbaalo ku réeree nag moo am ca kaw ndax magistrat yi nag ñoom fi ñu doon nag génn nañ seenu doole nag génnee seenu bu we ngir rek jàmmarloo ak ñi nga xamante ni dañu jàpp ne dañ leen di critiquer Walfadjri yéene kaay loolu la xëyee élection législative yi ni Walfadjri xëyee nag Benno Bokk Yaakaar nag fi ñu doon ni ne ka muy wër rek mooy opposition bi ngir feexe analyse rek war ko def rek bu daal di koy damati noonu la ko yéene kaay bi gisee ndax gis na ni jamono di nag la mu bëgg rek moo di yenn ci liste ci kujje gi nag ñu mun leen a faagaagal ndax la bañ la leen daloon ci local yi dalaat leen ci législative yi ñu jëm le mandat yéene kaay ak association des maires du Sénégal di AMS nag Yewwi Askan nag excité na la mu kiis rek moo di ay loolee nag le mandat yéene kaay xëy na koo fësal El Hadji Diouf nag daal dinay humilier bu baax a baax Modou Ndiaye Rahma ci kanamu Macky Sall le président gêné par Malick Ndour marque de point loolee nag mu ngi ci yéene kaay bi di l'évidence yéene kaay les échos yéene kaay dikkaat ci parrainage élection territoriale bi nga xamante ni si amal nañ ko 23 janvier ci wàllum lu ñeel nag wàllum AMS en ordre de bataille fi ñu doon nag taxaw démb xeex ngir défier Macky Sall la ñu bëgg ñoom waa Yewwi Askan Wi niki démb nag lañ doon janoog taskatu xibaar yi fa la yéene kaay bi les échos nekkoon la mu xam le rek moo di investiture Khalifa Sall naka dañu koy annoncé ci liste waaye itam mise en place benn propre mouvement boo xamante ni ñu ngi ko duppee AMS bu wuuteeg naka bi fi Aliou Sall jiite woon nee na daal dinañu imposer seen dëkkaale fexe rek ba soppat ñi président assemblée nationale waaye itam nommé li nga xamante ni si moo di ab premier ministre Dakar Times xëy dikkaat rek indi nataalu Salif Sadio mi nga xamante ni moo jiite nag Aflo Rebelle du mouvement AFDC foofee ca Casamance la mu ca xam ne nag moo di un délinquant trafiquant de bois maanaam koo xamante ni si ab defkatu ñaaw def la waaye itam di trafiquer bois ak lii ñu duppee yamba l'observateur yéene kaay naka président de la république la ñu xëy dalal naka ci waxtaan wu yaatu nga xamante jot nañ ko am Macky Sall naka daka beddiwul naka benn yoon dellu sépp ëmët de la fin ndax répercussion maanaam li nga xamante ni moo di njeexital yi am ci guerre googee naka ci diggante Ukraine ak Russie naka mun na indi ay jeexital yu rëy rëy waaye itam yokk bu baax a baax njëg yi nga xamante ni moom moo jëm ci wàlluma dundu gi ëpp naa def Vox Populi nee na attaque contre le record naka défense de la justice magistrat yi naka mayuñ dara Sonko ni ki démb naka teg nañ ko waat ci ndam bu baax a baax le raal bool naka seenu pa ñaxtu dal dinañ koy jéppi ni ki démb ci kanamu taskatu xibaar yi critique yéene kaay nataalu Khalifa Sall la daal dee dégmal naka ci élection législative ñu jégmal naka nee na daal yéene kaay bi Khalifa Sall moomee naka fa mu tëg gëtam rek moo di toogub Moustapha Niasse di président assemblée nationale waaye laataa ñuy dem ci assemblée nationale naka vote bi parrainage bi nga xamante ni si moom la ñu war a jëm naka gëm sa bopp naka nee na si jamono ji cadre unitaire de lutte rek la ñu bëgg ngir rek fexe bo la ñuy wut ñu mun ko am ci ndam libération yéene kaay naka xeet ca Kédougou ak lu yéeme la fa am gannaaw atu tànk bu am naka juróom-ñaari weer ba ñu daal di sàcc di bébé Lassana ni ki démb nag la ko enquêteurs yi gis waaye nag àndut ak bak ñoo ngi ko fekk naka ci biir ab teen bu xóot a xóot gannaaw ba ñu ko fa sànnee yéenekaay bi naka ku jëpp yaayam joojee naka ci jamono ji moo nga ca garde à vue enquête yu njëkk yi naka ci élément boobee nag la mu xam ne rek moo di ci guddi la ñu ko daal dee jëlee foofee naka ci jamono bi nga xamante ni yaayam mu ngi ko bàyyi muy nelaw ci néeg ba laataa ñu koy sànni ci biir teen ba ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg